alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani li a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa nabiyyina wa mawlaana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo bëgg a ñëw waxtaane diggante ñaari kilifa yu tedd yu màgg muy diggante sëriñ Fàllu Mbàkke ak sëriñ Muhammad Jaxate ñu gën koo xam ci sëriñ Njaxat Jaxate. sëriñ Njaxat Jaxate mi ngi gën a jamono 1892 bàyyi ko fi ci 1964 mi ngi jébbalu ci sëriñ bi ca njaareem ci 1914 moom sëriñ Muhammad Jaxate mii di sëñ Njaxat mbokk la ci sëriñ bi ndax sëtu maam Mahram Mbàkke la ndax Xaadi Omar soxna Mbàkke moo jur Moor Xarjata Ñaan mu jur Omar Gay Dikke mu jur sëñ Njaxat te xam ngeen ne soxna Mbàkke moom la am maam Mahram Mbàkke joxoon sunu maam sëñ Musaa ñàmme baaba. kon sëriñ Njaxat ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi bàyyikoo na fi ni ko magi taalibe yépp defee woon rek muy dem yees lu jaayanteeg Seex Muhammadul Moustapha noonu it la ko defee waaye ginnaaw bi fi Seex Muhammadul Moustapha jógee moom sëriñ Njaxat dafa jaayanteeg sëriñ Fàllu bëggoon sëriñ Fàllu lool nag te jàppale ko lool it ci liggéey bu rëy bi nga xam ne sëriñ Fàllu sumboon na ko muy jumaay Tuubaa ku de xam na dayo bi nga xam ne moom la liggéey jumaay Tuubaa amoon ci yoonu murit ak dayo bi nga xam ne moom la ko sëriñ Fàllu joxoon. kon nag bëgg gi nga xam ne moom la sëriñ Fàllu gënoon a bëgg ci jamonoom mooy liggéey jumaa ji ba mu mat bëgg googee nag sëriñ Muhammad Jaxate mi bokkoon na ci ñi nga xam ne bëgg leen nañ ko sëñ Fàllu bokkoon na ci ñi nga xam ne it taxaw nañ ko ci bëggam googi ba sunu boroom def mu sotti moom it mu fekkee sotti ga nga xam ne daanaka bi ñu inauguré jumaay Tuubaa ci 1963 gis ngeen at ma ca topp rek ci la sëñ Njaxat wàccub liggéey kon day mel ne moom jumaa ji moo doonoon léppam. sëriñ Fàllu nag ku soppoon sëriñ Njaxat la ci pëstéefam ak taalibeem ku ne xam na sëriñ Fàllu taalibe gi mu amoon ak ni mu bëggee woon murit bu am pëstéef te amuk taalibe moo tax amutoon sago ci sëriñ Njaxat wax nañ ne bëgg gi mu ko bëgg sax yeggoon na ci saa yoo xamee ne sëñ Njaxat daan na nekk Tuubaa sëñ Fàllu ndekki li nga xam ne ci la daan xéewlu bu ca masaana xéewlu ba noppi noonu yi lay waxee ñu jël bool bi yónnee ko sëriñ Njaxat nga xam ne ndaw li koy yóbbu noonu la koy jëlee rek yóbbu ko ci sëñ Njaxat loolu di wane fonk gi nga xam ne sëñ Fàllu fonkoon na ko waaye këram googi ci Tuubaa sëriñ Fàllu moo ko daggal moo ko jox nga xam ne soriwul dara ci jumaa ji nekkee ci marché Ocass mooy dendee kër sëñ Seex Coro bu ko defee sëriñ Njaxat nag yitte ji mu joxoon liggéey bi dafa jéggi dayo ndax man nañ ne bi sëñ Fàllu yee salaatee wooteeb jumaa ji rek moom
ci la daal def yitteem jépp muy fexe ba liggéey bi nga xam ne sëñ Fallou sumb na ko lépp àntu lépp ñoŋ lépp sont. loolu waraloon na daan na bay at mu jot lu mu néew néew ñeenti téeméeri barigo te ñeenti téeméeri barigo yooyee mu doon bay daawu ci jëfandikoo dara lépp da ko daan réglé ba mu mat mu yëkkati ko jox ko sëriñ Fàllu toolam yooyee mu doon liggéeyale sëriñ Tuubaa ci jumaam ji mën nañ caa tudd dëkkam bi nga xam ne mooy ceew nga xam ne sax fa la wàcceeb liggéey mën nañ caa tudd it tool yi waalo tool yi mbar tool yi paataar ak yeneeni tool ba ci njaxate kon loolu lépp ay tool la yoo xam ne foofa la daan liggéey la sëriñ Tuubaa lépp lum ca masaana jële it lu mu bari bari da ko daan jël defaat ko àddiyee sëriñ Tuubaa nga xam ne ku daan bay ci jamono joojee lu mat ñeenti téeméeri barigo te bi nga fi bàyyi ko benn néegu ñax bu baax bàyyiwoo ko fi kon kooku moom dundam gépp sëriñ Tuubaa la ko jox. xam ngeen ne it sëriñ Fàllu daan na jox aw sas seex yi at mu jot ngir ñu koy def ci jumaa ji sas yooya wax nañ ne daan na mat téeméeri junni ci jamono jooja waaye nag sëriñ Muhammad Jaxate muy sëñ Jaxat sas yooyee mosu koo yées maanaam mosuta joxe lu yées téeméeri junni yi ñuy laaj dana joxe ba joxe lu ko ëpp te képp koo xam ne it ñëw nga di joxe saw sas nar ko ëppale faaw mu dolli ca dara loo xam ne moom dana lu ko ëppalee waaye mosuta nangu kenn ku ko ëppalee am na bis neeñu yóbbuwoon na àddiya joxe téeméeri junni ak ñaar fukk loolu maa ngi ko déggee ci bàyyi ma soxna loo wax na ne sëriñ Jaxat am na bis bi mu yóbbu aw sosam téeméeri junni ak ñaar fukk la yóbbu bi mu ko yóbbee nee na sëriñ Moodu moom sëriñ Masamba Jóob Sàmm ñëw joxe aw sosam nar koo ëppale nee na keroog caabi oto ji nga xam ne sëriñ Jaxat oto bi mu duggoon di ñëw di indi àddee ji nee na keroog caabi oto joojee la jël dolli ko ci aw sasam ngir ëppalee ko sëriñ Moodu Masamba Jóob Sàmm naka noonu it wax nañ ne am na bisit bi mu joxee àddiyam am ku ñëw nar ko ëppale dafa yootu kenn ci taalibe yi rek daal di wax sëñ Fall ne ko maa ko wis ci àddiya ji kon moom joxe na àddiya ba jël nit joxe ko àddiya te ka mu joxe àddiya moom ku ñu xam la moom it daan na ko nettalil boppam waaye xëy na ni jamono tëddee am na yenn xeeti mbir yoo xam ne xëy na tudd tur léegi day xaw a jafe waaye daal kooku moom ku ñu xam la te it kooku daan nettalil boppam la waaye fi jamono toll moo tax xëy na du ñu mën a tudd tur wi waaye daal ñu xam ne kon sëriñ Jaxat moom lépp loo xam ne sëñ Fàllu mas na ko laaj ci aw sas mosu koo yéesal da ko daan ëppal te képp ku nar a ñëw nar koo ëppale moom faaw mu dolli ca loo xam ne moom dina lu ko ëppalee waaye mosuta nangu kenn ku ko jiitu ci joxe àddiya mosu koo nangu. bi nga xamee ne nag sëriñ Fàllu woote na liggéey jumaa ji xam ngeen ne bokkoon na ci liggéey bi ci ëpp solo muy gasum carrière mi ca ndokk gasum carrière moom yi nag sëriñ Jaxat da daan dajale ay taalibeem ak jabootam daan fa dem ca carrière ba moom jëmmi boppam daawul yable waaye moom jëmmi boppam dafa daan dem ànd ak jabootu boppam ak taalibe yi jëlee naa ci bàyyi ma soxna loo mu wax ne ñoom kat am na ci boo xam ne def nañ fa ñaar fukki fan ak juróom def nañ ko fa nga xam ne nee na booba am na lu fa xew sax ci diggante sëñ Jaxat ak sëñ Fàllu ndax nee na booba daal dañoo toog ba yàgg rek sëñ Fàllu yónnee fa ay dàlli bot yoo xam ne dafa ànd ak i kawas jox ko ndaw la indil ko sëñ Jaxat ndaw la bi mu ñëwee kàddu yi mu wax mooy sëriñ Fàllu dafa wax ne sëriñ Jaxat de am na fi kër am fi ay taalibe yu mu mën a dal waaye teewul saa yu ñëwee Tuubaa ci jumaa jee lay yendu
nga xam ne julli gee rekk moo ko fay jële te bu jullee gee ba dellu këram it saa yu sëlmalee jullik suba delluwaat na ca liggéey ba ma nga ne xonq coy yu te mbooleem ñi nga xam ne ñoo sant jaxate ci mbaakol moo ci mag waaye nag wàcc na loolu lépp jàpp sëriñ Tuubaa kon nag bot yi nee ko ki ko fi indi woon moo ma indilaat yeneen yu yees ma sumb yi nag jox ko boo demee nee ko sëriñ Tuubaa moo ko jox ndax sëriñ Tuubaa moo tax mu bàyyi fi ñépp te man mii sëriñ Fàllu maay sëriñ Tuubaa keroog kàddu yi la ci sëriñ Fàllu boole bàyyi ma soxna bi mu nettalee lii ba noppi nee na bi sëriñ Fàllu waxee loolu ba ndaw li jox sëriñ Jaxat bot yi nee na sëriñ Jaxat xam ngeen magi taalibe yi rek dafa wax ne ndaw lii jógee ci sëriñ Fàllu indil ma lii mu ma indil kon nag yow mat soxna na nga wër ci pénc mi ci jumaa ji fépp fu taalibe nekk rek na joxe àddiya nga xam ne nee na keroog moo ko noonu dajale nga xam ne la fa taalibe yi dajale rek war naa mat 3 junni loolu nag mu jël ko jox ko sëñ Fallu nee na keroog ca buntu jumaa ja nee na sëriñ Mor Docc moo nekkoon ca buntu jumaa ja ba nga xamee ne mi ngi génn moom di wër taalibe yi ngir ñu joxe àddiya ngir loolu yi nga xam ne sëriñ Fàllu yónnee na ko sëriñ Jaxat te du ko xamal ne ko sëriñ Tuubaa moo ko jox muy dalli bot yooyu ak kawas yi nga xam ne moom la soloon kon noonu yi la àndeewu na sëriñ Fàllu ci liggéey jumaa ji ba ni jumaa ji yeggee musta yendal musta fanaanal yitteem jépp moo nekkoon jàppale sëriñ Fàllu ci liggéey jumaa ji ba ni sëriñ Fàllu yeggalee jumaa ji ba jiite ko teewul mu wéy rek ci pëstéefam boobee ndax 1964 nga xam ne moom la fi bàyyi ko wax nañ ne bi mu tëddee ci lalu feebar bàyyi ma soxna loo wax na ne bi ma demee seeti ko li mu ba jàmbat mooy daal man daal li nga xam ne moo xaw a metti sama xol mooy sama arène jee nga xam ne dajaleeguma ko ba def ko ci ba réglé ko ba teg ko ci loxo Sëñ Fallu loolu daal moo metti nee na képp ko masaan seeti rek moom jamono jooja loolu doon wax nga xam ne képp ko fa mës a ñëwit day daal di wax ne la acca demal ca arène ja waaw na lépp yegg rek bañ teg ko ci loxo Sëñ Fallu kon loolu di wane pëstéef ji nga xam ne sëñ Jaxat ànde woon na ko ak Sëñ Fallu waaye it bi nga xamee ne suñu boroom dogal na mu wàccub liggéey ci 1964 boobu yi neen bàyyi ma soxna loo mooy nettali ba tey nee na keroog bi nga xamee ne sëriñ Jaxat jóge na fi bi ñu ñëwee fekk sëñ Fàllu ubbeegul bi mu ubbee bi ñu ko xamalee nee na keroog ku ñu wax sëriñ Abdourahman Diop di doomi sëriñ Moodu Masamba jamono yooyee moo nekkoon bëkk néegu sëñ Fàllu nee na moom la sëñ Fàllu woo ne ko demal ca magasin ba boo demee piis yi malikaan yooyee fa nekk nga jël fa benn indil ma tey nga dem ca foofee nga xam ne fa la bitéeli sikki ya nekk nga jël fa benn bitéelu loj ko lañu sikki indil ma ko bi mu defee loolu mu ne ko jàllaabi bii ma sol am na beneen bu mel ne moom demal nga indil ma ko nee na bi mu ko indilee jàllaabi boobee Sëñ Fallu summi jàllaabi bi mu sol bu yees boobee daal di wax ne bu ngeen demee na ngeen ko waajale ca bari boobu Sëñ Isaa Jenn ba te bu ngeen ko waajalee ba noppi na ngeen jël piis bi muy piisu malikaan bi lëbëse ko bu ngeen noppee ngeen jël bitéelub sikki bi sotti ko ba mu tooy jël mbubb mi solal ko daal ne Njaxat de dafa bàyyi woon lépp bàyyi ñépp jàpp sëriñ Tuubaa tey nag mu xam ne man Sëñ Fallu maay Sëñ Tuubaa
te it du ci réccu dara. daa di woo bàyyi sëriñ jatara wax ko ne ko mu dem taxawu ko jullee ko, daa di joxe ndigal nag ne nañ ko wutal foofee ca armeel ya bare bu boppam, maanaam foo xam ne fa lañ koy denc, waaye nañ ko daggal fu yaatu foo xam ne it njabootam ak i taalibeem ku ci faatu it foofu lañ lay denc. waaye it am na ci ay liggéey yoo xam ne ci liggéeyu jumaay Tuubaa bi moom la ko Sëñ Fallu daan sant. lu ci mel ne xam ngeen ne poto yi nekk ci biir jumaa ji nga xam ne dafa yaatu woon lool ba nga xam ne jumaa ji da doon lëndëm lool. poto yooyu nag dañ ko waroon a wàññi, kon wàññi googu ñu doon wàññi poto jumaa ji ndigal loolu sëñ Jaxat la ko Sëñ Fallu joxoon, mu daan ci yabal ay taalibeem ñu daan xeet poto yi di ko wàññi. waaye naka noonu it xam ngeen ne diggante kër Sëñ Fallu ak jumaa ji dafa nooyoon lool, doonoon ab gannuus nga xam ne oto yi dañ fa daan càng ak yu mel noonu. liggéey boobu it Sëñ Fallu sëñ Jaxat la ko joxoon, nga xam ne moo ko sëkk defar ko ba nga xam ne oto yi danañ fa mën a jaar te duñu càng. kon daal kii mooy sëriñ Muhammadu Jaxate, ñu gën koo xam ci sëriñ Jaxat. lenn moo nekk nii ci digganteem ak sëriñ Fallu ci liggéeyu jumaa ji, muy loo xam ne nag xëy na bañ mu yaatu lool ginnaaw ab tënk rek la laaj, moo tax ñu tënkee ko noonu. waaye buñ ko yaataloon dana gën a yaatu nii, ndax koo xam ne bi fi sëriñ Modou Moustapha jógee nga ànd ak sëñ Fallu ba ci maanaam 1945 ba 1964 nga ànd ko sëñ Fallu, te nekkoon boroom mbooloo, nekkoon boroom pësteef, bëggam gépp di leen rek muy sëriñ Tuubaa. kooku xam nga ne li mu def ci diggante boobu yi neexuta tënk. waaye nag xëy na lii moom dana doy, kon noo ngi ñaan sunu boroom dolli nu ko fayal te yokk ay maqaamaam ak darajaam, te defal tawfiq ak ndimbal ak njabootam gi mu fi bàyyi ci barkeb sëriñ bi. ak jërë ngeen jëf. alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu liannu qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani